asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi la nuyu di leen ziyaara di ñëw tey rek si mbir mu am solo boo xam ne si wàllu sarax la ndax sarax dafa nekk mbir mu am solo si dundu doomi aadama da ngay gis ne sax ku génn àddina dañ koy saraxal kon booy dund war ngaa saraxal tam sa bopp si jafe-jafe yi nekk sa kanam si xeex bi nga xam ne nit ñaa la koy xeex wala yaa ngi dëgmal mbir moo xam sëy la moo xam tukki la moo xam lu mu mënti doon dafa am lu bëri loo xam ne sarax moo koy yombal te dafa nekk mbir mu mënta ñàkk si dundu doomu aadama am na ay sarax yoo xam ne nag seet moo koy génnee dañ lay seetal mu feeñ si ñu ne la lii mooy sa sarax am na yoo xam ne itam nit ki mën na di saraxe sax saa ñu seetal ko kon sarax yooyu noonu tey si laay ñëw ak yéen di leen rappeler rek comme ni nga xam ne tam bëgg nañoo seetlu seen mbir bëgg a xam seen sarax wala ñu nekk si lu mu mënti doon moo xam liggéey la moo xam sëy la moo xam tukki la moo xam diggante la nga bëgg ko seetlu loolu tam numéro boobu di affiché si écran bi képp ku ko soxla bu ñu wooyee wala mu envoyé message si WhatsApp bi danañ xool lañ si mën ñu def ko. kon sarax yi nga xam ne am na solo nit ki di ko war a def mu ngi commencé si li ngeen gis nii seen écran muy dugub mboq fruits gerte. gerte nag si wàllu kaaraange lay dox comme li ma leen waxoon keroog gerte moom bu fekkee ne da ngaa ne si ay jafe-jafe nekk si ay fitna wala tey nga santi ne dañ laa liggéey wala dañoo def si yow dara moo xam cat la moo xam bët la wala ay mbir yoo xam ne tey yaa ngi koy dund te xamoo lu ko waral del faral di génnee gerte lu bari di ko saraxe di faral di saraxe ndox tam baax na ndox waaye ndox bi na nekk bésu alxames ak bésu àllarba di faral di saraxe fruits yi moo xam banana pomme mandarin raisin wala yu ni mel daal ay orange ak yooyu da ko faral di saraxe de faral itam di saraxe mburu moom da ko saraxe bésu ajjuma ngay mburu nga daggite ko di ko saraxe ay taalibe sukar bekk ak mbiskit di ko saraxe baax na di faral di saraxe itam mboq baax na di faral di saraxe kilo dugub ak kilo mboq di ko faral di saraxe itam baax na di faral di saraxe ceeb baax na di faral itam di saraxe kilo dugub ak kilo ceeb tam baax na di faral itam di saraxe lu ñuy wax mbiskit ak sukar bekk di ko jaxase di ko saraxe gis nga sarax bi gën a am solo nag moom mooy soow moom boo mënee di am ñetti mbuusi soow chaque ñetti fan nga di ko fanaanoo boo xëyee saraxe soow yi loolu moom lu am solo la li nga xam ne itam ñu ngi koy wax muy nakk dugub ak nakk ceeb dégg nga di ko def ay dank yu bëri soo ko mënee def 33 dank ne di ko sarax itam baax na ay sarax yu am solo moom laa leen jox nii di leen fonk di ko def wallaahi azim doo am jafe-jafe si àddina ndaxte jafe-jafe yi nit ñi di dund yëpp di ñàkk génnee sarax kese la kon dee leen ko fonk di ko def dinaa ñëwaat nag si nu mu gën a yaatoo si ay sarax yoo xam ne bu fekkee ne sa biddiw ngelaw la sa biddiw suuf la sa biddiw safara la wala sa biddiw ndox la nga war a saraxe yooyu yëpp dinaa si ñëw incha allah waaye yooyu yëpp yu si gën a bëri da ngay seetlu seet bi moo koy mën a génnee mais sarax yi ma ñëw jox leen ko maa leen koy digal ngeen di ko fonk di ko def bu ngeen ko defee incha allah rabbi yàlla dañ leen defal tawfeex ak itam saraxu kayit ñi nga xam ne dañuy liggéey si wàllu kayit bëgg ay kayit wala visa wala yu demee noonu di faral di saraxe kayit tam baax na donc kon loolu ngeen bàyyi ko xel kon xam naa dañuy jëm a yem fii rek bu suba ak jàmm incha allah dinañ ñëw si beneen secret yal na yàlla aar ñu sàmm ñu fajal ñu suñu aajo ñu ñëpp si zaahir rek si baatin asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.